jàkka ju am xabru araamul dara nekku ci dafa baax julli fa daa baax boo fa jullee sa julli day gën a kawe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ñëkk aaye ñuy jël ay bàmmeel di ko def bërëbu julleekaay alayhi salaatu wasalaam nee na alaa wa inna man kaana qablakum kaanuu yattaxiduuna qubuura anbiyaa'ihim wa saalihihim masaajid alaa falaa tattaxidu alqubuura masaajida inni anhaakum an daalik alayhi salaatu wasalaam nee na ci dëgg-dëgg ña leen jiitu dañoo jëloon bàmmeelu seen ay yonent ak ay nit yu baax def ko ay bërëbu julleekaay waaye yéen jullit ñi waroo leen jël bàmmeel yi di ko def bërëbu julleekaay ndax man day tere naa leen loolu boo demee ci muslim ni nga ko fa fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxaat ni laana allahu alyahuuda wannasaara ittaxadu qubuura anbiyaa'ihim masjida yal na yàlla rëbb yahuud yi ak nasara yi ndax dañoo jël bàmmeelu seen ay yonent def ko jàkka kon nag interdiction wu julli fi nga xamante ni dafa am bàmmeel sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko wax wa kazalika axsharna li yaxlu aatharna alayhim kazalika axsharna li aatharna alayhim gis ngeen ni xàmmewul sax différence diggante shiinun ak thaaun ndax ñaar ñi dañoo nuroo moo tax su fekkee ferew ijji wala mënoo liir bu baax c'est très facile nga jaawale leen te loolu moo ko dal kazalika axsharna li yaxlu wa anna shaa'ata laa rayba fiha wa anna saa'ata wa anna shaa'ata laa rayba fiha déedéet wa anna saa'ata gis ngeen ni xàmmewul itam siinun ak shiinun mu nekk lu gravissime ci koo xamante ni dañ koy woowee professeur laa rayba fiha iz yatanaza'una baynahum amrahum id yatanaazacuuna iz yatanaza'una baynahum amrahum id yatanaazacuuna iz yatanaza'una baynahum amrahum garaawul mën nga dem léegi amrahum qaalu bannuu alayhim bunyaanan fa qaalu bunuu alayhim qaalu bannuu alayhim bunyaanan fa qaalu bunuu alayhim gis ngeen ni xàmmewul itam règle bi ñuy woowee règle hamzatul wasl moo ngi wax bannu alors que baat bi ibnu la boo ko boolee ak fa qaalu bi jiitu danga naan fa qaalu bunuu alayhim hamzatul wasl bi du feeñ waaye loolu dafa mel ni xam ko gis ngeen donc ni kuy jaawale diggante thaaun ak shiinun wala diggante siinun ak shiinun kooku waruñ ko woowe professeur loolu nag la ñuy woowee ci wàllu psychologie l'effet Dunning-Kruger mooy koo xamante ni dafa surestimer ay xam-xamam ak ay mën-mënam jàpp na ni xam na lu bëree bëri ab professeur la ab maître la ku ñu war a dellu la ci xam-xam waaye lay mir te mir mooy amul xam-xam bu bëri